أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من فيه غابوا بالحلاوات يا لهف نفسي على فقد الأكابر من غابوا لرب دعاهم من علوات تبكي الليالي عليهم والشهور معا مثل العشي بوجه والحلوات كانوا عبادا بالطاعات لربهم وكان جل ربا منا كانوا يعبدون تركا ناشطا من الحلال إلى الطيب كانوا إذا الليل أرقى ستر ساهلة كانوا ذراعا لإحياء باعوا فضولا شكر الله خالق إليه باعوا تجفو المضاجع في ليل كليتي صفت وصفت نبي توفيق هادنا قاده الإلهام عدد ليالي ما له البهام بدت لي اليوم برب غيب أعاذني ممن خلا وخيب لا يتوجه لنحوي متعب عني محت مكاره وتعب سعادتي بغير محو كتبت وكوني العبد الخديم قد ثبت شكر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير رد لي الله الذي قد فات من الخيور ومثالي فات sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu nee na mi ngi nuyu bokk taalibe yi mu fekk yëpp bokk taalibe yi mu fekk yëpp mi ngi jaarale nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Bachir mi nga xam ni moom moo ko yëkkati tànk yi nag dara waralu ko lu weesu ak cofeel akuk cant ak ngërëm akub soññ te di ko seereel ni bokk na ci ñi nangu ni moom sëñ Bassirou Touré mi murid saadix la tey rafet na njort ci niit maamam Cheikh Abdoul Ahad faggul na ko taalibe guñ nangu am na it lu mu def ci moom ndax moom mii de nee na waxtu wu ne dina koy wax ak moom ba 3 heures du matin amulu ko wenn waxtu te suñu waxtaan yëpp du génn sëriñ bi ak xasaayiti sëriñ bi ak njabootuk sëriñ bi waaye nee na naw na ko ci lool ci pas-pasam fi mu toll ci sëriñ bi nee na doomam ma de mook soxna Tahiratu waajuram ñoo bokk ci Abdoul Ahad waaye yëbu ko xanaa di ko ñaanal rek la ko waajuram waxoon rek si Abdoul Ahad maamam ja mën na ni waajuram sax ndax ana nabiyu laa kadib ana ibnu Abdul Muttalib sëriñ bi ne la xaalal Mbakki Ahmadu ibnu Balla
kon bu ko neexee ni doomu sëriñ Abdul Ahad la bu ko neexee ni sëtub sëriñ Abdul Ahad la waaye kàddoom yooyu yii maa ngi ñaan mu rafaatale la ko nga dugg ci biir te kum ko waxoon ku jege mu ne ko da nga àgg te dara du dog ñun de jot nañ yow la Mbàkke kon nag noonu rek na nga rafet sa bopp njort bu baax ndax sa liggéey bépp weesuwul di baagante ci toolub Serigne Touba ci diggante xasida yi ak alxuraan te sa maam ja it loolu la doon dund xëy ci alxuraan gont ci xasida yi mi ngi fàttali ko yoon woo xam ni da doon tëju ca kër Karim Fall yóbbaale ko mu taqoog moom lépp ñaar fukki fan bu xëyee bu naajee tuuti ci alxuraan lay xëy ba wàcc jot mu wàcc bu sëlmalee takkusaan ci xasida yi lay gont ba timis jot waaye nag buy jàng xasida yi day tuuri xéewal rek du ko mën a muñ nga xam ne ñëpp dañuy daanu ndax moom bu demee ba xamatul fu mu ne nee na ñoom comme ni ñuy def waaye nee na taalibe Sëriñ Abdul Ahad ak bëggam Sëriñ Tuuba ku taqwut ak moom nag am na lu la comp nee na moom loolu yéeme na lool ba egg ci lool foofee la dégg bis mu wax ni danaa di jaamu yàlla ndax sama borom moo ma ko digal waaye julli yi ak woor yi yëpp ak yi ma digal yëpp lu ma ca def su ma ca noppee Serigne Touba laa koy joxe hadiya daan di ndax koogus ndox mën nga ci fóot togg ci naan ci sangu ci ñun la déedéet mu ñi kon da ngay dem ci borom géej fob kook sa sotti ko ca ni ko nag kon jaxase naa ak yow mélangé naa ak yow bu ko defee yow dootoo ñàkk ndox mukk loolu mooy li nga defe ko si néew nga jox ko Serigne Touba nee na Serigne Touba du jeexal dara daal ni man de Abdul Ahad foofu laa ne kon nag képp ku ci bokk boo fenkee alxuraan du jaaxal kenn boo dëggoo du jaaxal kenn boo tabee du jaaxal kenn boo fenkee xasida it du jaaxal kenn kon nag nii nga mel Sëñ Basiru nii rek nga war a mel di ñaan yàlla musal la te xaar la te baril say kem nag da li nga yéene liggéeyal sa maam it nga def ko ni nga ko bëggee te ni mu ko bëggee woon ci yow mu amee ko ni mu ko bëggee liggéey Sëñ Tuubaa rek la ñu àndee amul guddi amul bëccëg waxtu wu ne yaa ngi ci du la teg dara nga teg ci dara boo ko mënee boo ko mënut Sëñ Tuubaa rek nga ciy xool Cheikh Abdoul Ahad rek nga ciy xool kon nag war na mu di ko seere ba bokk yëpp yëg ko taalib bi yëpp xam ko ne yow yàlla xam ko Sëriñ Tuubaa rek doy na la waaye nag bu dees gor ni nga ko jàppe ak li nga ko nangul war na ko wax ba ñëpp dégg ko kon nag Sëriñ Basiiru doom nga jumuy ndamoo taalibe nga waaye saadix nga it mi ngi lay ñaanal bu baax di la sant bu baax. waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi ñu nuyu te di leen siyaare di jiite ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Basir ibnu Xaadim Rasul di ko ñaanal wér-gu-yaram ak gudd fan ba yéene ji ba am ci liggéey Cheikhul Xadim mu àggale ko ci loxoom ni ñu ko bëggee di siyaare bu baax ak a dalal ak tatagal sunu sëriñ Abdou Samad mu Cheikh Sohaybu di ko ñaanal gudd fan ak wér ak àggale ci barkeb Sëriñ Tuubaa te di ko jox wàcc waayam di ko siyaare bu baax a baax di ko wax ne Sëriñ Basiru nee na xolam de sedd goo xam ne xam na fu mu tàmbale waaye xam fu mu yem ndax lii nga ko defal de
dina doomu aadama dara ëpp na ko de waaye kon mën a ëpp na ci moom ndax mënu laa fay waxuma nag teewaay bi waxuma sax addiya ji nga ko jox waaye yëg gi ak safoo gi ak jàpp gi comme nee na mi ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa sa maam li nga bëgg li nga fas yéene liggéey Sëñ Tuubaa yoon wi ni nga ko bëgg yàlla nga ko mën a noonu ci barkeb Sëñ Tuubaa nee na gis na jàpp gi nga ko jàpp ak téye gi nga ko téye te moom motut ndax ni nga ko waxee rek doom rek la xëy na it mën na am sax ma wóotu mën a ànd ak yow ci benn boor waaye yëg gi nga ko yëg ak jàpp gi nga ko jàpp ci saa su ne ak waxtu wu ne ak di ko dimbali ndax xam na ne sëriñam nga baayam nga soppeem nga xaritam nga nee nag mi ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa fay la sëñ Basiru mii nag ñun mun ñoo wax ci moom ndax fii ci koñ bi ñu nekk bi mu fiy ñëw ndigal la fi ñëwee waaye ba mu fi ñëwee ba léegi samp gi mu fi samp la mu fi njëkk a wax dimbali ko taalibe yi mooy ku bëgg a jàng ku ne ngir Sëñ Tuubaa na nga ñëw ma jàngal la loolu kon ku jàngul rek yow la daara alxuraan ji mu ubbi di ko jàngale di fi jàngale yaakaar naa ñi fi wàcc bari na waaye amul kenn koo xam ne ni da nga fiy jàng wàcc di fay ba ci man sama doom mi ngi fiy jànge te loolu mébétam yàgg na ko jëfe yemu ca daara alxuraan yi nit ci koñ bi fii da ciy dugal loxoom ba ñoom ñëpp ñu xam ne dugal na ci loxoom ci boor bu nekk tabe na dal na teey na bëgg na Sëñ Tuubaa dëggu na jub na te it lépp lu muy def da ko bëgg a def rek ngir Sëñ Tuubaa bëggu sax koo xam te loolu nag xolam moo tax mu koy def man de masama ànd moom sax ci barab ñuy lijjanti ab sëy ci weeru koor ban lijjantee ba sëy ba dëgër ñu yebaluñu ci génn góor goo xam ne dañu góor gi moo yor sëy ba ban àggee def na bu ñu wàññi ko nañ dem te bi boobu weeru koor la ban demee ba sëy ba lijjantiku waaja na amul néeg dafa lijjanti néeg yoo waaja ci bis ba ñi ni soxna sax ak yu baree yoo xam ne yooyu da koy def ci koñ bi te yàlla dong tax ak yonante bi ak Sëriñ Tuubaa nit dina ñëw fii wax ko loo xam ne kenn du ko yëg waaye da koy def ngir yàlla ak yonante bi ak Sëriñ Tuubaa la Sëriñ Tuubaa waxoon si Cheikh Mbàkke ne Fatma nag da koo dal moom mii daf na ko woon Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko ku nekk ci lu la war te wàccoo ko sax ca dàkk bañ caa jógee la nga war a war sa yónniwu ci ki taxal nga nekk ci lu la war muy sunu borom subhaanahu wa taala mooy fekk la nga war a war fa nekk mu indi ko jox la nga war ko te dootoo ko wàcc te moom ci la nekk day def lu baax di wax lu baax di jéem lu baax di fexe lu baax di ko yaakaar kon ku seen lu baax di ñëw rek jërta gàttandu kon ñi ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa saa bu doon guddal fanam sant nan mbooloo mépp mi nga xam ne ñëw nañ ànd seeg moom ci liggéey bi nga xam ne wax na leen ko muy ziar bii di ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa saa bu doon guddal seen fan ndax mun leen a fay di ñëpp démb leen ko wax ñoom ñëpp ñëw teewa si liggéey bii nee nag yow mi ngi lay ñaanal ci barkeb Sëñ Tuubaa ndax moom ñaan la man ci yow waaye mi ngi lay ñaanal ci baydu Sëñ Mbay Jaxate wii daal ubbil te tijjil te baddil ubbi aali afal bunti njariñ yëpp biir ak bitti fekk natu yi ubal tëjal madd saañal makk sakk damaj fu lor de aw jëm ci ñun ba jabatoo ko layu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu kon noonu mu ko waxee daal moom sëñ Basiru ñun ñëpp am nañ ci ay seere ndax jamono dafa toll foo xam ne faaw rek nga am ñooy jaxasool ñu di lay xiir ci lu baax te ku ne xam na ni fi ñu ne nii jàng ak jàngale maanaam neexutut kenn ku ne nga laxasaayu dem di ko wuti fenn te bari na lu ñuy sàkku ci xam-xam loo xam ni kenn ku ci nekk mën ngaa tëj sa néeg yow képp ñu jàpp ni xamoo ko fekk xam nga ko nekkati boobu ci jumtuwaay xarala yu mel ni sëñ Abdou Samad mii def ak ci ñu mel ni borom xam-xam yi mel ni yéen ak seenu jàppandal mooy waral nit du xam loo xam ne dimbul xam lu ju ko waaye xam-xam moo waaxu ba egg ko fa mu nekk xamal ko loolu nag dañ cee def waar wu yaatu woo xam ne ak itamit ñi nga xam ne dañoo nam ma xam dara ci xasida ak soññe ndax léeg-léeg nga nit di wëri dara ñu koy dig ndax fi ne yi ngeen ci génne lu mel ne di xool ci ay chiffres wala yu mel noonu dafa am wàccuwaay bu rëy bu mu am ndax da ngeen ñi xamal ni lu baax lu ngeen di wuti fu ngeen ko mën a gis rek sëñ bi dafa ne ko ci xasida ba dencaale ci leen loo xam ne xamu leen ko woon
ndax zahir si ngeen ñi wan waaye nag amaan na leneen lu nekkat ci biir nga xam ne tey ji nit day soxla dara ab secret di ko wër mu déglu sëñ Bassirou Touré mu ne ko salaatu sàngam ak bayitu sàngam yu baax yooyu yëpp nekk ca daje na ci biir la sëñ boo xam ne farra li nazmi wala nasri kulluma farra ilayil awliya wal ulama yow loolu da nga koy saa soo da nga koy leeral nit ñi ñu di ko dund kon nag da nga xam ne ñëpp ngi lay sant salaatu ala nabi it am nga ci cër boo xam ne bari nañ ñoo xam ne yaa tax ñu bëgg xam luy loolu ndax day waar yoo xam ne da ngeen ciy jàngale nit ñi xamal leen ne lii mën nga cee jàpp mu fóot la ba nga set duy la ba nga fees dell te doo jóg fi nga toog yooyu yëpp it maanaam da ngeen bokk ci ñu koy leeral doomu aadama yi kon na nga xam ne mbokki taalibe yi maa ngi wax ñëpp seen tur di la di ko séeral sëñ bi ñu ngi lay sant di la ñaanal nga xam ne yaa ngi ñu yokk boo ko yëgee boo ko yëguti yaa ngi ñu yokk ñi ngi jaruñu see kaddu boo ko yëgee boo ko yëgut kon nag ñu ngi lay ñaanal boo ko yëgee boo ko yëgut kon nag sëñ Abdou Samad yooyu ñu ngi lay ñaanal ba liggéey bi nga xam ne lii rek fi ñuy moom ndax am na jëf yoo xam ne la sëñ Abdou waxoon waa Thiès bañ liggéeyee jumaay Thiès ji ba indi ko teg ko ci loxam bëgg wax benn kàddu dañ leen mun leen wax ba mu toll ni jëf ci waaye yow mun ñoo wax ba mu toll ni sa jëraay bi wasalaamaaleykum wa rahmatulah barakatu bi yëpp ñoo ko nos si njiital si Ibrahima Lo ñi waa keppaango sala ënd bi gépp le 30 décembre lañ ko bëgg a fekk fii incha allah yenn koog moom ba waxtu boo ko soob rek waaw ñun ñëpp ak moo ko sëñ bi ko Ibrahima wala moo ko woon yëgal moo ko kon sëñ bi ñu la ko yëgalaale ok ok kon jeex na di jégalu baax a baax rek ginnaaw bañ sant yàlla li nga wax rek laay firndeel ci xasida yi dafa am sama benn wëlëre bu jógee fii dem ba ginnaaw Saalum doon topp nitu yàlla turu yàlla di ko topp ba kooko ne ko na ñëw ca dëkk ba mu ñëw ca dëkk ba bañ xëyee suba nag kilifa googu ne ko ah biig de sama dëkk bii gis naa fi leer goo xam ne ni yow rek yaa fi gan wax ma loo fi liggéey waaw wax ma loo fi liggéey gis naa fi leer goo xam ne daal moom wër ma ne yow la wax ma nag ban tur yàlla nga fi liggéey kooku nee na moom ba muy tëdd ma fàttali bis la jàng waaw nee na mu ne ko xasiida gi di laa fi jàng mu ne ko déet xasiida gi moom da ngay fexe ba ma am ko nee na may itam ma jafal ko ne ko ah xasiida gi ne moom taxaw ko yomb na nga xam ne daa mujj yëkkati fukki junni jox ma ne naa ko wutal xasiida gi kon mooy dëgg li nga wax kon sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax te di la gërëm bu baax a baax di bég ci tànk yi lool sax nag xam naa daal li ma wér mooy wéttalu képp ku yor daara alxuraan di jàngale wéttalam nga sagam nga ndimbalem nga waaye képp kuy jàng xasida sagam nga wéttalam nga ndimbalam nga képp kuy murid saadix sagam nga wéttalam nga ndimbalam nga jërëjëf Mbàkke yàlla nga fi yàgg lool أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله على حبل باخ سان روحي وجسماني فرحت بأن الله ربي وحاسمي وأن المقفى قد حماني بإحساني رفعت إلى الماء سلوكي ومدلي من الله ما قد خاب عن كل إنسان
amiin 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 amiin